أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kon mbokk yi bu ko defee tey dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn xadis boo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax di ci nettali lu jëm ci ay tooñ si yu dox sa digganteeg sa moroom mi wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sunu yonante yàlla bu tedd bi dafay wax ni man képp koo xam ne kaanat nekk na lahu di ka ñeel mazlamatun ak tooñ li aqiihi ñeel am mbokkam min irdihi ci deram aw shay'in wala dara fal yataxallal mooy na sàkkoo dagan lu maanaam na sàkku ci moom mu jéggal ko fal yataxallal minhu na sàkkoo dagan lu minhu ci moom al yawma tey xabla an laa yakuna njëkk muy nekk wala balaa moo nekk diinaarun ay diinaar wala dirhamun wala muy nekk ay dirham waaw dane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne képp koo xam ne dafa am aw ak maanaam tooñ wu dox ci digganteem ak moroomam maanaam danga tooñ sa moroom tooñ ko nga ko tooñ nag ci deram la maanaam bu ñëwee ard mooy der maanaam bu ñëwee der nag mooy nga tooñ nit ki par exemple danga koo jëw wala nga xas ko waaw wala nga wax daal loo xam ne lu ñaaw la ci deram wala boog weneen tooñ wu mënti doon moo xam danga kaa dóor baa nga saago ko wala boog sax danga jël alalam ci lu ko neexul wala boog danga ko agressé wala ak bu mu ci mënti doon rek tooñ la ñenn nag tooñ yooyu noonu bu mu ci mënti doon na nga fexe mu jéggal la ko balaa yowmal qiyaam na nga ko fexe mu jéggal la ko balaa moo doon ay diinaar ak i dirham maanaam kon na nga ko jéggalu tooñ woowu noonu balaa tooñ ba di la ëpp loxo balaa moo gën di bari nee na nag mi continuer in kaana ndem nekk na lahu ñeel ko amalun ab jëf saalixun boo xam ne jëf ju baax la uqida jëlef na jëf jooj minhu ci moom bi xadri mazlamatihi ci kéem tooñam wa in lam yakun ndem nekkul nag lahu ñeel ko xasanaatun ay rafet mooy ay jëf yu baax uqida min sayyiaati dañuy jël ci ñaawteefu saaxibihi boromam ba fa xumila alayhi ñu daat ko koy yan nee na xadis bi day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne dafa am tooñ bu dox digganteem ak mbokkam moo xam tooñ la boo xam ne ci der la wala dara kon na fexe kooku jéggal ko balaa yowmal xiyaam balaa moo doon ay dinaar ak dirham nee na nag bu fekkee jéggalu ko nag ba dem yowmal xiyaam bu fekkee ne moom waa ji amoon na ay jëf yu baax dañuy jël jëfam yu baax yooyu jox ko ka mu tooñoon ci kéem rek tooñam ka tooñ waaw bu fekkee ne nag amul wenn jëf bu baax mu jox ka mu tooñoon bu boobaa dañuy jël ci ñaawteef ka mu tooñ teg ko ci kawam bu dooleel ko ci ay bàkkaaram boo ko defee moom mu daal di dem sawara kon bu ko defee mbokk yi xadis bi liñ ci mën a déggee mooy liñ ci mën a jàngee mooy ne tooñ tooñ bi ci gën a bon mooy tooñ sa moroom tooñ dañuy wax sax ne tooñ sa boroom moo gën sax tooñ sa moroom ndax bu dee da ngaa tooñ sa boroom moom mën na la koo jéggal mën nga koo jéggalu mu jéggal la ko waaye nag tooñ sa moroom nag moom mooy li gën a danger ndax fekk jéggalul ko moom ci jëmu boppam ke yàlla suñu boroom du la ko jéggal kon maanaam nit ku nekk war ngaa moytu di tooñ sa moroom waaye wala it boo ko tooñee war ngaa fexe ba jéggalu ko mu jéggal la ndax boo ko defut ëllëg loolu mën na laa indil ay gàllankoor te bu fekkee da ngaa tooñ nit muy dund gaawal nga dem jéggalu ko balaa moo faatu ndax bu xasee wane ginnaaw rek amatoo occasion pour mu jéggal la lu dul kon boobaa li fi des mooy nga baril say yiw ngir ëllëg nga am loo ko fayee kon bu ko defee mbokk yi képp koo xam ne da ngaa bëgg a def ay cours en ligne bëgg a jàng alquranul karim baa nga bëgg a mën a lire arabe wala boog sax nga bëgg a dégg langue arabe bi kon mën nga ñu contacter ci numéro boobu ba tey it képp koo xam ne da ngaa yittewoo ay ñaan lu ci mel ne ay kaaraange ay bayre wala ay muslaay cat ak làmmiñ ak yu ni mel kon mën nga ñoo contacter ci numéro boobu kon bu ko defee mbokk yi tey loolu la ñu indiloon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.